bañ dikkee tamit ci yow seen maam di baax ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo jógee fa mu nekk di wër ñu baax ñu leen siyaare dëkkee njarle fekk fa seen maam yu baax ya saafante moom doo ko dem ci géej gi biñ dikkee ci géej gi dane fa ma leen fekkoon dara rëndurluwu fa dara yàquwu fa ba ma leen di defar waaye nag jël suñ ndongo joor suñ paati joor ñooy yëpp jox leen téye leen boppam yaral leen boppam suñu baax yi bokk ci ay sëtam ànd ak Cheikh Mouhamadul Basir nga xamante ni su ma jàllee rek maanaam di wax ci mag ña ak Cheikh Mouhamadul Isda ak Cheikh Mouhamadul Basir day batine te man bëgg moom mu batine dëgg-dëgg waaye sama jëmmi bopp rek laa koy wax ak ñu dëkk ci dëkk bi nga xam ne fekk na Cheikh Mouhamadul Isda liggéey li mu war a liggéey lépp ba dikk toog ci kër gi di noppalu man mu jël ma tarbiya def ci man li ko def lépp am na bis ba man sama bopp man sëy soo ma daan Cheikh Mouhamadul Isda damay raam àgg siyaare ko su ma dikkee damay raam génn dama dégg ma am na benn bis naa raam dikk fekk si Cheikh Mouhamadul Isda mu toog ma toog sëgg soo ma sëgg xool xam ba xam lu mu sol lu mu doon benn bis naa fekk ku ñu wax sëñ Mun Njaay Asad waaye comme woon kuy sëñ Mun Njaay Asad ndax man sëñ Isda su ma ko jàkkaarloo moom du ma xool lu mu sol du ma xool ku mu nekkal bi ma sëggee sëgg ci sëñ bi mu daal mu sëy ma ne ko amar yàlla bu la sëggee ma sëggi sëñ Mun Njaay Asad jékki-jékki ne bëri taxaw laay toogaat daan ne ko jiire mu rek saadif la sëñ Isda ne ko réew ma est-ce daa ne ko est-ce que li mu ci la mën saa yi ko ndax yàlla mu ne teg ab biir suñu jaata bi lépp awra daan kii di pour mën saa ba léegi fii ngay jaataat bi sawara pour mën saa ba léegi fii ngay jaataat bi àjjana daan ne boo léegi mu fii lay jaataat bi àjjana suñu jaata ko ndax yàlla ku xam yàlla la ñu dem biir bu jàgg suñu jaat jóge fi Ibrahima Thiam sa xarit la laa yàq ko bu wér xam na ci lu wér Ibrahima Thiam ñoo ànd ñu dem ci màggalu sëñ Darou Assane Ndiaye biñ dikkee ci kër sëñ Darou Assane Ndiaye toog fa heure yii rek daanaka la sëñ Isda toog sama nopp ne ma dama siyaare sëñ Mun Njaay Assane ma ne ko Ibrahima rek sëñ bi nee na ma siyaare sëñ Mun Njaay Assane mun ma yow loo wax sëñ Isda dëgg la ndax am nañ ay yoon nga def na ko def sama bët ñu ànd ma nag ñu toog ci jotaay ba mu jàgg mu ne moom de dafa war a am ku mu war a jëli bas magam daa am ku mu war a jëli ak doom mu war a jëli xam naa comme que yow xamoo kër sëñ Mun Njaay Assane dana ma jaaxal lool mais kon léegi nañ dem ci li nga xamante ni moom nga bëgg mu génn ñi dem tuuti rek ay xale mu leen waaw xam leen que sëñ Mun Njaay Assane fii am ku fa jóg ne man ñi di sëñ Mun Njaay Assane takk ak benn mu ne ko Ibrahima kon léegi wax ji àgg nañ fa dem bi ñu dikkee ba ak ci kër sëñ Mun Njaay Assane sëñ Seex lañ fa fekk dafa sëñ maam sëñ Seex moom sëñ Mun Njaay Assane lépp lay wax nga assee ba nuyu ba noppi bi ñëpp tëwal doxo bi nanguwuma bàyyi dama doog ana waa kër gi ma ko ñaanal mu ne ma li ngeen def nañ papa bu rëy daan ne nag li ngeen def loolu leen koy firndeel mooy dinaa leen nettali ak xista te sama loxo yëpp ni nga ko téye ni nga maa baal daan ne ma sëriñ Touba ak sëñ Njaay Assane ak sëriñ Touba ak sëñ Darou Assane Ndiaye nga am nañ fasante woon daan ne ma sëñ Darou Assane Ndiaye dafa sëñ Touba Dakar boobu ñëw mu ne ko naa bëgg duggal ma fii ci béykat bi ko loolu xalwa xoola ma dem bi ba xam ne muy demee mais ba mu duggee ci dem bi xool ba noppi nee na ba sëñ Darou Assane Ndiaye génnee sëñ Tuubaa xam loolu génn ñu defee ne sëñ bi mooy wax de sëñ Seex mu ne bi sëñ Darou Assane Ndiaye génne wut sëñ Tuubaa daa am na luy kërëf nee na sëñ Tuubaa moo ko tax a fi téye nag sëñ Darou Assane Ndiaye lu xew na ma la seetloo noo ko gisee mu ne ko damaa gis ne ay mboyi àjjana laa gis yoo xamante ni ak étage yoo xamante ni da nga ne ma lii yaa ko moom daan ne ma nag sama dem bii naa dem ci jàmm dikk ci jàmm daan na ma nag rafetlu naa leen ko yéen ñi nga xamante yéen si nekk kon dañ fekk ne sëñ Mun Njaay Assane lan ma xoon te kanam Cheikh Mouhamadou Misbah loolu moom la moo teewaat te loolu lu yàgg la ku ñuy wax Moussa Thioune ba muy bàyyi Abdou Thioune Touba Belel dëkk ci dëkk bi 100 mètres lañ ko tëj sëñ fépp la dem sëñ bu mu dem li may wax sëñ jaat ñi fekk na sëñ bu mu dem ñu ko bu mu ñu ci dara ay kilifa dama leen bañ a tudd fii ba ma waxee yaay mu ne ko am naa sëñ boo xam ne du bind du maas li mu bëgg dana ko am mu ne ma demal ma mu ne ko tey bu alxames laa fi alxames laa fa dem wax ko ci ngoon gi mu tëju génn tuuti ne ma sëriñ mu ne am na kaw mu ne ko Moussa Thiaw mu ne fu mu nekk mu ne ko 100 mètres lañ ko tëj mu ne suba ci ajjuma ngeen am na ñëw kon Cheikh Mouhamadou Misbah mi ngi tuddee bis bi da nga xam ne dañ lëmbal da ngay dem te dara dootul la téye ndax day koo xamante ni li mu jëlee ci yorante bi ak li mu jëlee ci Cheikh Mouhamadou Bachir am ci loo xamante ni jotaay bi dina laaj ñu nettali ko waaye man rek li man kese ñi nga xam ne mën na mujj defar ci xale yi
ci ay xale yi ma dëkkal Touba am na koo xamante ni Pape Sour lañ koy wax boo demee ba Touba boo demee ba ci état bi jàkkaarloo marché Guédé boo nee ana tànkaayri Pape Sour ñu ne la nii ku ñuy wax Serigne Sour madame moo doon tukki mënut a dem bu ma dikkee indi ko sëñ bi daf ko téye loxo bi rek ne ko demal waaye ay fan lañ ci def ma at dem maa ngi moom ñuy bërante de xamante ni mën naa ko dem si àll sëñ ñuy bërante bu may rek na yow sëñ bi defalu la dara da ngay wax rek sa daal jàq yi naan sëñ bi defalu dara biñ dikkee ba ak ba war a am naag si ba dikk ndax moo daan ju kër gi moom mënatuma dara moom man kër gi su ma ko saan jur sama tànk ak sama yëpp rek dem lu ma sigg sax xam ne gis sëñ bi ma dikk ay boobu si kanam moom daal mu jël sa loxo di raay sama bopp sëriñ ma ne ko amal yaara sëriñ ma ne ko amal yaara ma ne ko pap mu am ne ko loo yaakaar ne maanaam jëmm ji da ngaa yaakaar dara daa ñëw ci moom def naa ci moom loo xamante ni su góor yàlla boo jàkkaarloo moo xam ko kër pap neen damaa ñàkk tooy fekk ba ma ko mel ne paanu ndox lañ ma xëpp kon ki nga àndal téye ko tey jii nii balaa diwé nga xam ne téye nga mbër Cheikh Mouhamadul Misbah liñ ci mën a wax bari na waaye loo xam ne dañ ko war a développé nga xam ne ñëpp ci war a jariñoo comme ni jotaay bi demee rek lañ koy tënkee noonu ndax dafa am loo xamante ni du fi yam tey ñun ak yow la ndax ku baax kii di sërif ku nekk xam na ne màggalu Tuubaa su accès premier safar fekk naa suñu kër ànd ak sama mbokk taal bi ak yow ñu ñëw ci kër ga ñu jàng ay xasida boole ko ay benn yu ñuy defal ngir jëmmi yàlla ji ba keroog màggal gi di passé lépp mu ko defal Sëriñ Tuubaa ñu boole nag mu doon doom yi woyof ay ñu woyof ñoo xamante ni foo leen woo ñu ñëw fu ñu xam ne yow soo ko defee yow kulëre foo mën a nekk ñu fekk la fa kon nag nga xam ne mbokk dara naan ko yëpp ñu ngi ci yow waa ahlu bayt rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yëpp ñu ngi ci yow te ku waa ahlu bayt rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dara ci képp ku ñëw ci nga xam ne dafa amul sens waaye ku am sens waa ahlu bayt rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di Seydina Muhammad yi dikk def dar Seydina dar Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa gërëm leen seen juróom-ñaari maam ñëpp di ay seex war ngaa sant yàlla bu baax wax na si maam boobu sant nañ la bu baax ñun kër yi nga xamante ni ñun suñu sëriñ nga woon tudde ko suñu sëriñ ñun ñëpp ñu waroon a maati ñoom am ñoo xamante ni waxoon naa leen ko waaye xam nga tardement rek koor gee nga tax waaye dañu mobilisé woon jël oto war a ñëw kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax ñun la ak yow nag lu yàgg suñu sëriñ ñun la ak yow incha allah ni ñu ko bëggee ni ko bëggee rek wax naa Cheikh Mouhamadou Misbah te lu ma ci ñaan ma am maam nga tàkk nga tudd doo fay wa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf waaye macha allah am na solo lool xam naa da nga dugg boo xam ne muy sëñ bi Ndiaye moom.